bu ko defee chapitre boobu mi ngi tudd chronologie des pèlerinages effectués depuis l'entrée de l'islam en Afrique. kon ñuy xamal ne buur bu ñuy wax Kanka Moussa newoon buuru Mali ca jamono yooyu nag du woon Mali gii rek waaye moo ëmboon Afrique de l'Ouest gi lu ci bari kon Sénégal ca biir la newoon réew moomu nag Kanka Moussa ko jiitu woon di woon nag buur bu amoon alal te nee nañ sax ci jamono yëpp bu ñu boolee jamono yëpp mooy ki ëpp alal loolu nag mi ngi tolloog li ñuy wax 14e siècle mi ngi amoon kon ci atum 1324 ci la njëkk a aji màkka moom Kanka Moussa waaye aji màkkam googu dañ ne kenn du ko fàtte ndax ay junniy nit la àndaloon yóbbi aussi ay toni or te ba mu àggee màkka it dafa jënd ay kër yu bare ca biir màkka jënd ko ca biir Medina daal di koy maye def ko li ñuy wax waqf nga xam ne def na léegi africain yi aj ci Makka ñoom la ko jagleel buñ ñëwee ñu am fu ñu dëkk am fu ñu nekk ci seen ak aj bi muy def loolu nag 1324 la woon tey ba fi ñuy wax ak yow nii di nga fa gis ay nit ñu ñuul sax sa Makka yoo xam ne seeni maam daal foofu la jóge woon ginnaaw Kanka Moussa moomu ki ci topp ci ku ñu xam ci histoire muy Askia Muhammad kooku nag 15e siècle la kon moom ñi ngi ko xamee ci aj màkkaam ci 1493 ba 1528 diggante boobu la dund ci la régné maanaam ci la doonoon buuru yore empire du Songhai nga xamante ne ni mooy suñu ginnaaw empire du Mali bi moom dafa ne woon buur bu am doole moom it ci Afrique gii nga xamante ne ñun fa lañ ne mu defoon nag aj gu rëy moom nag diggante Niger ak Ghana yooyu la newoon ñaar ñooñu nag histoire ñoom ñaar lay cité si ñi njëkk a def aj ci ay buur muy aj gu nit ñi xam te mu wër muy Kanka Moussa ak Askia Muhammad bi ñooñu wéyee ba ñu agsi nag si at yi nga xam ne xëy na ñooñu gën a jege muy 19e siècle ku ñuy wax El Hadj Omar Foutiyou Tall mooy ki gën a siiw si ku ñu xam ku jóge fii ci réew mi dox ak tànkam di jéggaani di dem ba àgg Makka ajam googu nag mi ngi ko def en 1827 ci la El Hadji Omar Foutiyou Tall aji woon Makka 1827 ka ca topp ñu koy wax Mohamed Lamine Dramé moom it jóge fii ci Sénégal dem aji Makka année bu ñuy wax 1850 ñoom nag seen aj dañoo jaar ci yoonu suuf ginnaaw ba ki ci topp ku ñu xam El Hadj Malick Sy la El Hadj Malick Sy mi ngi aji Makka 1889 am na ñu wax 1888 waaye daanaka ñaari at yi benn la ki ci topp di El Hadj Abdoulaye Niass moom mi ngi aji Makka 1890 El Hadj Abdoulaye Niass nag mooy wéyjuru El Hadj Ibrahima Niass ñu di ko wax Baye Niass donc El Hadj Abdoulaye Niass moo demoon Makka 1890 waaye at moomu tamit almaami bu ñuy wax Ibra almaami nekkoon tamit Fuuta doonoon fa buur moom aji woon na Makka ci at mi ñuy wax si 1893 Ibra almaami kon moom 1893 la aji woon Makka ñooñu ñu mujjee wax nag
muy El Hadj Malick El Hadj Abdoulaye Niass Ibra Almami ñoom nag ci bateau lañ jëloon ñoom jaare ko Marseille Alexandrie canal de Suez Jeddah ñu ne nag diggante boobu nag li fa aji Makka daal ci siècle boobu avant ñuy àgg 1900 ñu ne bari ñu wonoon lool ci xëy na daal ay téeméeri nit bu ñu leen dee compter ndax seen tànk lañ doon demee nekkuñu woon ñu bari waaye ñii ñu leen waxal ñoo ci gënoon a fës sib lim ñu ne nag at yooyu nag aji yooyu màkk yooyu yu méttee métti la woon ndax da doon ànd ak ay feebar ndax temps boobu médecine bi melut comme léegi bari woon na ay feebaru bronchite ay feebaru choléra yu doon am waaye nag feebar yooyu lu mu doon am du tee nit ñi daanañ aji màkka ba tax na at mu ñuy wax 1907 1905 ba 1906 doonte feebar yooyu yëpp am na yenn tur yu siiw si ñoo xam ne ñoom feebar bi teewul leen mën a dem te ay tur yu siiw lañu si ginnaaw bi ñooñu aji nañu màkk dañ leen siy limal ñenn rek ku ñuy wax El Hadj Abdou Cissé El Hadj Abdou Cissé bu Guet Ndar du Guet Ndar maa ngi jégal El Hadj Abdou Cissé de Nguer Karang Bousso de Wack Ngouna kooku 1905 la dem Makka Matar Touré moom Dakar la jóge fii 1907 Amady Ndiogu de Koungheul waa Koungheul la Alpha Manoji de Mardo Sori Edi kooku nag Makka la gaañoo ak Ahmad Aminata Njum la jóge woon Makka ñooñu ñu ma leen lim ni 1908 lañu El Hadji Abdou Guèye bu Dagana 1909 temps yooyu nag dafa nekkoon ay jamono yu naqare aji waaye ñi leen wax ni yëpp yàlla dogal na malgré métit yooyu aji nañu Makka jamono yooyu nag pour won leen ne aji Makka mitti woon na ndax ay feebar yu mittee doon am biir Makka feebar yooyu teewul woon nag la muy mitti nit ñi dañ daan aji Makka ñu ne 1890 rek amoon na 4439 yu faatu ca Makka 3207 faatu nañu ci feebar yu mel noonu ay bronchite ak yooyu ci 1880 aji Makka 1891 waaye bi ëpp lu faatu 1891 googu la 1891 1893 mooy li ëpp lu faatu 32 991 personnes gaañu nañu 32 000 yooyu am na ñu beneen téere boo xam ne moom dafa def 33 000 mais xam nga benn la 32 991 ak 33 000 daanaka benn la ci ay nit yu faatu te lépp si biir aji Makka gi rek la waaye comme niñ ko waxee woon teewul suñu mbokk yu bari daanañ dem di aji Makka 1910 Sëñ Tuubaa bind na lettre booba temps ñu ngi ko téye jóge na Gabon ñu ngi ko téye fii ci Sénégal ci dëkk bu ñuy wax Thiène lettre commandant pour xamlu ne moom dafa bëgg a taxawali aji Makka waaye commandant ba daf ko bañ ndax dafa dal di tontu ne moom ajeegul Makka dem gi mu dem Gabon ñu defe ne jeex na mu ñëw Sénégal taalibe yi yokku kooku ñoom jàpp nañ ne musiba lay doon ñu ne nañ ko libéré mu génn Sénégal dem Makka bu dikkee réew mi kenn du fi xaj ñu ne ko kon doo dem Makka waaye 1895 biñ ko téye it ci la njëkkoon a mébét pour dem Makka ci la tubaab yi ñëw téye ko defal ko exil boobu ñëpp xam kon yeneen année yi ci topp nag nii la demee ndax 1912 à partir de 1912 am na xeex bu amoon Makka muy diggante Turquie ak nga xam ne ñoo jiite woon islam gi foofu
ñoo ko jiite woon ñoom dañoo newoon ci guerre ak Italie léegi nag guerre boobu dafa indi woon ay jafe-jafe à partir de 1912 si aju màkk gi te loolu dafa xaw a wéy sax ba 1914 ba 18 bu ko defee ñun wax Sénégal fii jóge woon fii aji màkk autorité coloniale yi interdire woon ko 1916 buur bu ñuy wax Chérif Hissène moom moo doon jiite Makka maanaam Hijaz waaye nag Turquie yi ñoo ko fa tegoon ndax Turquie yi muy empire ottoman bi ñoo jiite woon l'islam ji yëpp ñoo ko fa tegoon moom shérif la surtout yonent bi la ñu koy wax Chérif Hissène waaye 1916 dafa fippu dal di libéré wu ci Turquie dal di jiite nag officiellement moom Makka 1919 nag ñu ne dund gi daal di xaw a cher nag foofu lool ba nga xamante ni ujaaj ji ñi mu fekkoon foofu sax pour ñu ñibbisi bari woon na ay jafe-jafe lool tubaab bi nag fii ci Sénégal sukkandiku ci loolu daal di wax ne day daal di interdire aji màkk gi mbaa bu ko mënta interdire mu daal leen teg nag impôt yu diis a diis ba xam ne daanaka da ngay jàpp ne kenn mënu ko waaye ñu ne si 1920 malgré impôt yu miti yooyu tubaab bi tegoon suñu mbokk yi amoon nag ñeent fukki pèlerin ak ñeent yoo xam ne dem nañu Makka si ñeent fukki yooyu ak ñeent am na si tur yu ràññiku ay kilifa diine fii ci seen at moomu demoon na Makka àndoon ak ku ñu wax El Hadj Amadou Ndiaye Seye ànd tamit ak El Hadj Daouda Ndiaye de Rufisque Khalifa Mouhamad Niass ñu koy wax El Hadj Khalifa Niass di doom si El Hadj Abdoulaye Niass moom it at moom demoon na Makka kon volume boobu ñu yemale ko fii ba ci kanam ñu indiwaatal leen beneen volume beneen waxtaan